jërëngeen jëf mbokki internet ñu tamu tan ñu ñëw téwlu sunu scène bi di jërëñu TV jërëñu Sénégal scène bi ngeen tamu di fi tartani ay xibaar waye tamit di fa ngeen di fi tartani ay jangata dal leen nak jamm ñu jéggul nak bu baax baax ci photo bi dégg ci ko vidéo miniature bi liñ ci jubbi rek moy vidéo bi dal di gëna tass ngir ñeñ dal ci mëna jot waye rek balay lool bu di abonné nga abonné aussi tamit nga dal di like vidéo bi dal di ko partager ngir yu bari bari dal ci mëna jot ko ñu dem dal di téwlu salam alaykoum sama gars j'espère que vous allez bien élection législative 41 liste lañu bayyi ñom ñoo naré dem jongante ci jongante député yi amna 8 yo xamne dañ leen disqualifié amnañ 24 heures pour dougal recours buñu ko bëggé def gaay ni xex bi nara am ci digënté Macky Sall Ousmane Sonko ak Amadou Ba mo nara nek combat bu rude bi nak waye Macky Sall ak Karim Wad ñom dañoo def recours ci Conseil constitutionnel dal né ci atté biñ fi atté won Ousmane Sonko par contumace motax Ousmane Sonko waruta bok ci élection yi dañu bëgg ñu éliminer ko liste mom mi nga xamne mo jitt liste pastef Barthélémy Diass ak bossam mom léru Cheikh Fofalo tank bi tali wut banku ñu né ni lu ci mënti am dal moy mbir mi narna xum Amadou Ba mom mu ngay wëy di yaatal ay mbiram ay combat bobu narna tar amna ñoñ ci ñu wax né ku ñu wax Abdoulaye Sy la mom dafa wacc Amadou Ba ne Macky Sall lu fi nek bëgg baat muy wotel keneen tête de liste la won ci Amadou Ba Cheikh Issa Sall dafa doon genn dem Mauritanie ñu ne ko do genn yak na Ndiadiane Ndiaye gouvernement bi fi nek ne nañ li doxale arbitraire la Abdou Mbow mom ñak pay gi ñu ñak pay député yi sen salaire wax na ci ketemé Ousmane Sonko waaw Mac Dermo 822 milliards lañ leen di topé ngir ñu fayñu dex ga fofu ci matam mu ngi wëy di def ay jëyë fi ci gëdja way dafa am ben militaire buñ fi jiñ sacc ay way yalla lay door nañ ko bu mu xawa genn aduna la ñu yalla may kenn rek jam ubité école bi neexna ah grâce ci contane na ci da ngi def li lan len indi lon ci tonkum xibar yi le bu ko defé rek ñu la di len jox dig de ci vidéo biñu jëm way len di abonné té aimé vidéo té di ko partager ngir rek lepp ndug ngeen dal di bok ci ñoo xamanté ci rek yeen koy dal di jëk jot ni lañ koy top ak yeen lepp lo xamanté ci dal né tukké ci biir réew mi rek tan man ngeen koy dil from facci len ko dina ci def sun kemtu lay katan ngir indi len ko from facci len ko ngir da ngeen di ci am ay xibar ki jangat wëtu wo di ngeen di abonné bu baax aussi tamit ngeen dal di activer cloche de notification bu su ngeen defé lol amana YouTube di len partager suñu vidéo jangeen jëf benen vidéo inshallah gawlen gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou sénégal ngir rek lepp lu dougal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkka jot ak jarignou tv jarignou sénégal